gentlemen, I hope you are doing well. Welcome to the English in Wolof channel. Today's lesson is about the English alphabet. From the remark I made, a lot of people start their English with vocabularies or grammar lessons. Or, for me, it's very easy. For me, the first thing to do as a lesson is the English alphabet. Because if you don't know the English alphabet, you will surely have difficulty in pronunciations. And to avoid all these, we decided to start the lesson with the English alphabet so that you won't need a lot of effort to be able to read the word and pronounce them well. waaw kon gars yi na ngeen def ba am ngeen jàmm baax a baax j'espère que ñëpp yéen ngi jàmm. kon li ñu wax léegi rek ci anglais moom mooy firi di leen nuyuwaat bu baax di leen dalal jàmm ci suñu chaîne bi nga xam ne moo tudd anglais en wolof. kon leçon tay bi nag ñu ngi ñëw ci alphabet bu anglais maanaam ABC wala ijji ci anglais. léegi nag li ñu jot a remarqué nag bëri na ci mooy ñu ci bare bi ñuy commencé anglais li leen di jàngal ay vocabulaire maanaam ni ñuy xamee ay mots jël ay mots nangam lañ ko waxee ci anglais ak nangam lañ ko waxee ci anglais. waaye tamit dinañ jàng ay yenn grammaire naan lii naan mel ni ay sujet verbe complément genre mel noonu pour man loolu noonu dafa teel trop ci ki nga xamante ne si day doog a commencé. kon ki nga xam ne day doog a commencé pour man liñ ko war a njëkk a jàngal mooy mu xam ijji mën a ijji ba bu mënee gis ab moom mën koo ijji boole ko mën koo liir bu normal. ndax boo liiree bu ñu waxee am moo ne li ngeen koy liiree te firoo ijji boo léegi bu gisee beneen moom loo neex nga koy liiree te anglais demeewul noonu. anglais ijji bi rek bokkut ak ay lettres ak français kon bokkuñu ngeen jël koo xam. anglais dafa am ay lettres yu spéciaux anglais dafa am ay lettres spéciales ngeen baal ma waaye tamit français tamit kasaali ko. kon ñu ñëw ci pour nag bañ ngeen demee ba ci biir ngeen am ay problème prononciation ba mooy ngeen ko lay ni ngeen neexee ñu décidé nag commencé vidéo bi commencé chaîne bi ak vidéo boo xam te ne si day wax ci alphabet bu anglais di xamante si di leeral tamit alphabet yi incha allah rabbi dinañ ko leeral benn par benn buñ paree ñu jox leen ci benn son bu gàtt boo xamante ne si dina ko tënk boo xamante ne si dana tax incha allah rabbi ngeen mën koo maîtriser ci lu gaaw te dangeen ci sonn. man mii di wax ak yéen ci son boobu laa jaar maîtriser ko te sonn ma ci benn yoon. kon di leen wax rek ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex bu defee son boobu noonu ngeen mën a dajeek moom ci biir vidéo bi. di leen ñaan ngeen partage ko ak seen xarit pour ñu mën a dégg anglais comme yéen. waaye tamit ngeen aimé vidéo bi abonné bu fekkee ne ku bees nga ci chaîne bi nga abonné wu bu ko defee nag chaîne bi mën a jëm kanam ñu mën a jàng anglais bu baax ngeen mën a dégg ñun tamit ñu mën cee gën a dégg ci baat alxuraan bi. waaw kon bu ko defee rek ñu commencé vidéo bi ak ijji indi leen baat yi benn par benn bu nekk ñu wax leen nañ koy ijjee. kon baat bi ci njëkk mooy ay bu def français moo naan a anglais naan ko ay yaakaar naa leer na léegi su ma waxee tamit dangay wax nga xool ba xam man nga ay waxaatal waxaat ko
ok ay beneen bi mu nekk bii français naan ko b anglais naan ko bii léegi su ma waxee da ngay wax bii encore ok noonu la waxal beneen bi topp moo nekkoon si France naan ko c ok léegi anglais moom moo naan ko si su ma waxee dangay wax si ok bi des moo nekk di France moom naan ko de anglais naan ko di léegi su ma waxee nga wax di voilà li des moom moo nekk i ci bëri di nga ko jaawale i français bi France am na i mais moom i la ngay lii bu dee France dinaan waaye bu dee anglais dinaan moom i léegi su ma waxee nga wax i ok i nga xëcc bu baax nga xëcc i lii des moom moo nekk f moom moo France ñoo ci moom f li ñuy wax rek léegi su ma waxee dangay wax f waaw kay bi ci nekk moo nekk bi ci des moom moo nekk ji ndax waxoon na ngeen ko wax jë ñu ko wax ji ok bu dee anglais naan bu dee France moom moo naan g anglais bi naan ko ji su ma waxee dangay wax ji mel ni ko waxee zi mel ni ko waxee ji voilà ok man nga wax bu dee bi ci des moom moo nekk et ok France naan ko h mais anglais moom moo gën a compliqué moom ni ko waxee danaa la et nag waxal ba xam man nga et encore voilà mii ñëw mu ne bii nag mooy bokk moom mooy aay ci anglais aay ba tey bokk teg ay mooy may a bu dee i moom mooy aay waxal aay est-ce que mën nga ñool jéey ci anglais France moom naan ko ji bokkuñ ko anglais bi moom naan jéey ok jéey lii des moom la nekk këy anglais na France naan ko ka mu ngi yomb waaye anglais boobu naan ko këy waxal ba xam mën nga ok këy mën nga léegi bii topp moo nekk L comme français rek ñun ñoo moom bi des moo nekk M comme français
bi des moo nekk N comme français. bii nag moo nekk O dafa xaw spécial O di xëcc O bu dee France moom daan O rek yem ci mais bii demee bi ci dugal ak W O boo day xëcc boo xam mën nga O parapluie ok def yi moom la anglais daan la P français moom daan la P waxaatal P waxaat ko ok bi des moo nekk Q France moom daan la Q mais anglais daan la Q ok bi des moom mooy noo xaaral fàtt naa ko dangay répété wax man nga lu mën Q ok bii des moom moo nekk am na ñaar bu dee français britannique ak français amérique français britannique moom moo naan la a comme ab a bu ñu xëcc rek ab a bu ñu xëcc nga xam ne R bi doo ko liir mu xëcc bu dee français amérique moom mu naan la nga xam ne wax aar mais mel ni ko naan aar rek mais day xëcc mais du tax R bu leer noo koy mënee rek baax na kon am na am na nga xam ne R bi dañ koy xaw a liiraale léegi waxal waxaat ko waxaat bi di des ok am na rek bu ñuy wax S moom tamit moom français ñu yoon ba léegi bu dee T mooy T waxaat ko ok am na lu ñuy wax U ngeen baal ma ci bu njëkk bi baaxut U di xëcc waxaat ko de France ma naan uyu mais anglais moom daan la U léegi dangay wax ma dégg dangay wax ba xam man nga U ok bu dee France ma naan V anglais naan ko B waxaat ko waxaatal ok bu dee W maan la W waxaat ko waxaat ko encore ok bu dee français moom moo naan X anglais tamit ñooy am X lu lay wax tamit X bu dee Y anglais dafa xorom mu daal la Y waxaat ko encore bu dee ci Z moom dafa am ñaar moom tamit anglais américain ak anglais britannique moom moo naan la Z comme français Z mais bu dee anglais américain moom moo naan la Z kon ñoom ñaar bokkuñu yaa am na bu ñu xam ne daan la Z ñu bii naan la Z léegi day wax ñaar yëpp ba xam man Z waxaat ko ok léegi ñëw bi des Z
waaw mu dégg waxal waaw ok léegi nag loolu moo nekkoon alphabet anglais bi moo nekkoon loolu indi nañ ko benn par benn yaakaar naa ne leer na mu nekkoon A B C D E F G H I J K L M N O P Q R wala R S T U V W X Y Z wala Z. waaw kon loolu la lii moo nekkoon alphabet anglais bi yaakaar naa ne ñëw nañ ci benn par benn li ci des nag yaa koy mottali mooy nga fex dee sëgg pour mën a xam benn bu nekk nañ koy liire ndax boo xamee benn bu nekk nañ koy liire rek liir mooy doo jafe da nga mën a ijji boole te ku ijji da nga boole boo ijji nag boo defee moom nga mën a boole waaye jàng ko rek bàyyi leen ñu benn njëriñ léegi dina leen jox dina leen digtal benn son boo xamante ne si dina tax ngeen mën koo maîtriser ci lu gaaw son boobu nag laa jaar ba maîtriser ko sax dëgg fa yàlla waaw pour mën koo maîtriser bu baax a baax pour mën a gis fu ma gisee am moo rek ma liir ko prononcé ko bu baax saa am si benn problème kon loolu laa leen bëggal moo tax tey jii leçon tey bi ma indi ko ngir bëgg li ma daloon ci te bi may commencé mu bañ leen a dal ndax bi may jàng anglais sama premier cours nekkoon alphabet waaye leneen la woon fàtte naa ko mais nekkoon alphabet mais nee ci ginnaaw laa dem jàngaat alphabet diglu son bi xam ko ba tax léegi mën a lire mooy bu baax dina jàppale bu baax lépp nag nekkul nii waaye am na yeneen ñoo xamante ne si dañ leen ko indil ci ab A bu dee nekk ab ni ñu koy liiree ak A bu dee nekk ab I ni ñu koy liiree yëpp leen nañ indi benn par benn incha allah rabbi te leen ñaan ngeen diglu vidéo bi ñu leen tegal ci jeexantal bi bu ko defee ngeen mën cee basé wu mokkal vidéo bi ba mokkalee vidéo boobu rek gàtt na 30 secondes la wala sax 30 secondes la bu ko defee ngeen seetaan ko fexe ko mokkal jàpp ko loolu mooy tax ngeen mën a jàpp baat lettre yi nii benn par benn te du ngeen ko fàtte kon dinañ ñaan ngeen abonné bu baax partage vidéo bi ci TikTok yeeg WhatsApp yeeg Instagram bi yëpp rek bu ko defee chaîne bi mën a am doole bu baax ngeen mën cee jàng ñu mën cee yokk suñu xam-xam ñun tamit waaye tamit mën cee partager li ñu bëgg a partager mais am njàngum anglais mu ngeen dem ba incha allah rabbi ngeen tolloog te ñun niveau wala sax ngeen raw ñu ci bu mën a nekk yàlla dafa leen ko dafa leen tawfiq ngeen ñaanal yéen a jàng ci barke Alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala